man damaa jàpp ne bu zakatul fitri dañ ko war a génnee ci xaalis loolu xanafi yi ni ñoo koy wax maliki yi dañ ko war a génnee ci xuut ahlul balad lañ ko war a génnee léegi bu fekkente ne dañ koo génnee ci ceeb par exemple wala dugub wala lu mën a doon ñëpp jotandoo ko maanaam faqiir bi ñëpp moom lañ ko jox xikma bi taxoon ñu ne génn leen zakatul fitri day daal di dañ ndax xadis bi lu mu wax ughnuhum ani suali yawmal aid fexe leen ba buñ laaj ca jàkka ja bi su feet gi te loolu bu ñu leen joxee ñoom ñëpp ceeb mënu koo réglewul problème bi maanaam danañ laajaat ca jàkka ja mais bu ñu leen joxee xaalis duñ laaj ca jàkka ja parce que la tax bu fekkee la tax ñuy laaj mooy bis gu ñu jagal ko feet gi bu ñu amee xaalis danañ am pomme de terre danañ am soble danañ am leneen ak leneen te ci xaalis boobu lañ ko mën a jënde li la koy wan mooy boo leen joxee ceeb ba pare dañoo luti ko daaw dem jaayi ko te bu ñu koy jaay prix bu dee lañ koy jaay pour mën koo jënd ji leneen